أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم bokki bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen di ñaan saa borom boo leen jàmm del si nañu beneen yoon seen jotaay Al Bidaaya di leen ko amal seen mbokkum taalibe seenu dong Daawuda Jaañ ñu ciy jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxemes ju nekk ak àjjuma ju nekk tey jii di alxemes war a tombe suñ jotaay yi juróom benn fukk ak ñeent bu numéro 64 nu war a dooree ci mooy fi loo xam ne karrihu wa jaasa déedéet wa karrihu taqdimu an imamin aw masawatin bilasdi aami foofu lañ tego suñ baaraam mu mel ni dafa taqaloog bind bi ñu war a bind bi nga xam moom la war a jël tey taqaloo su ko defee incha allahu taala nga koy jël bi boole koog jëkk ba de nga wéyal ko su ko defee ñu ngi woon ci yi nga xam ni sib nañu nga jiitu sa ilimaan su fekkente ni amut lenn lu koy waral waaye su ko amee lu ko waral nag su boobaa moom lay leeralaat naa la wajjaasa dagan na za jiitu kii maamum di jiitu imaam min saamatin su fekkente ni xat-xat loo ko waraw min dara wala loro ko waral lor ji taxaw moo ko waral day leeral wa karrihu jëm la waxoon taqdimu an imamin aw masawatin bilas di aami moom lay leeralaat fii rek nee na su fekkente ni li koy waral mooy tere gi la tere woon ngay tolloog sa imaan wala nga ko jiitu mu ni su fekkente ni loro ko waral kooku amul jafe-jafe mel ni loro ko waral looy na booba moom amul jafe-jafe ok waaw mu ngi noonu loolu doon leeralaat foofu rek walteelu teg ci ni wa faslu ma'mumin bi daarin aw nahar tamit awin ala ma'mumin sataan mazala wa bibtil salata imamihi wabti salata imamihi iza ala ngi jéglu borom téere bi teg ci nii wa faslu ma'mumin teqat le ko aji roy maanaam teqat le aji roy bi daarin ci ak kër aw nahar wala ak dex waaw loolu mooy lan loolu dañ fi nattale ni dagan na wa faslu maamumin wa jaasa dagan ne faslu maamumin mooy maamuum ak ilimaan seen diggante ak kër teqatle leen aw nahar wala ak dex teqatle leen loolu dagan na lu mel ni yow sa kër daa taqaloog jàkka ji yow nga nekk sa biir kër imaam nekk jàkka ji ngay roy ci ginnaaw ilimaan nga xam ne miir a dox seen diggante kooku amul problème dagan na nga roy ci mu demee noonu waaw loolu la bëgg a wax wala sax yow li dox seen diggante ak dex gu ndaw la wala yoona ko teqatle nga xam mën ngaa siin sa ilimaan su boobaa amul jafe-jafe mën ngaa roy su fekkente ni nag dafa nekk dex gu yaatu nit ku gox nga xam ni yow doo mën a xam ni ay imaam doo mën a xam ci fu mu toll ak nuy mbiram ba boog di nga ca gàllo coono mit doo xam ni rukkoo na wala rukkoowut nga am te coono kooku sib nañ ko kooku dañ koy sib borom téere bi teg ci naaw in ala ma'mumin sataan masala mu ne awwala in ala su kawee al ma'mumun ku lu jiite sataan ci kaw mooy ci kaw ab téeg masalan ci misaal daa jox misaal rek ki nga xam ne maamum la dañu ko jiite moom sañ naa nekk fu gën a kawe imaam fu mu nekk sañ naa nekk mooy aw ina ala wala ma kawe almaamum kënu jiite sataan ci terrasse wala fu kawe moo xam jàkka ji daa am terrasse maamu yi féete ko kaw mën naa nekk bu dee sawaat bi nag baaxut moo tax mën a waptil yàq salaata imaam yi jullik imaam isa ala su fekkente ne moom moo féete kaw imaam dëgganut muy kawe maamum moom dëgganut moo tax la waptil yàq ko yàq lay jullee waaw lu may nag kon xanaa muy kawe gu ndaw lu mel ni ay benn baaraam ak yu demee noonu ñu nattale yooyu moom du garaaw waaye nag ba mu koy fekk ne it ba mu koy defit maanaam bu ci jubilee réelu de su jubilee réelu doonte kawe gu néew la lu mu néew julleen da yàqu mi ngi noonu loolu mooy waptil yàqal salaata imaam yi julle am salaat imaam yi mooy jullik imaam isa ala su fekkente ni imaam moo ko kawe waaw kay kon dagan na fee waaye daganul fii am na luñ ci settee nag foo xam ni maanaam du fa yàqu moo tax ma ne ila isa ma kaana qadra sibrin
nee na ila isa ma kaana lu may nag dafa fekk kawe gi xadra sibrin lu tolloo ak benn maanaam xam na sibrin mooy benn lu tolloog sa cati baaraam yi rek su ko sa moom laa loolu wax loolu naa la su ko sutee su boobaa doo am jafe-jafe mën na la maanaam du yàq julli ga mazhabul malik beneen sarta ngi nii mooy wabatil salaatahuma bi qasdil kibri waaw sax nag moom daanaka ab atte la sax nag atte la mooy wabatil yàqal salaatahuma seen ñaari julli yi moom maamum ak maamum yëpp waaw maanaam ilimaan ak ki koy topp yëpp mooy ilimaan nga xam sax ñu naa kawe maamoom su fekkete ni kawe ga néew na ci imaam bu dee maamum moom waxoon nañ kawe ko amul ju néew ak ñàkk néew moom daga noonu la waaye nag ñoom ñaar ñëpp seen julli de yàq bi xasdal kibri suñ jullee rëy rëylu waaw kay bi moom atte bi ñoo ko bokk su fekkete ni maa la gën a kawe kenn ku ne jàpp ni maa la gën a kawe loolu moom boo ko jullee seen julli du baax ñoom ñaar ñëpp day yàqu wa kullu ma ala al imami qad batal abtil ala mamumin walaw faal ila li naasin adasa aw sar'u kadaain li imami bi naw min qaxdihu wa kullu ma lépp loo xam ni xat batala yàqoon alal imaam yi ci ilimaan abtil yàq ko de alal mamoom yi ci maamoom ja walaw faala doonte def na ko moom mi maamoom dey luy loolu nee na saa soo xamee ni ilimaan def na luy yàqu julleem def na loo xam ne day tax ñu ne ko ilimaan sa julli baaxut julli na ma ci biir mu lekk baa mu julli ba ci biir mu naan te tey ko wala sax daa juum def ko te mu yàgg wala yàq julli da cee def benn rek wala daa bàyyi sart ci sart yi tax julli ga wér nga xam ne julli da jàppuwul ba julli da jubluwul xam ne te fekk mën na faa jëm am na kàttan ci jëm ko te wóolu na yooyu yëpp su ko imaam defee ñu ne ko sa julli yàqu na kon képp kuy roy ci moom sa julli da yàquwaale loolu lay julli mën naa la wax kullama lépp loo xam ne xat batala yàqu na alal imaam yi ci imaam julleem xab abtil yàqal loolee alal maamoom ci maamoom ja jàppal ni maamoom moom itam ab julleem yàqu na wala faal doonte def na ko nag doonte maamoom ji sax nag jàpp na ba set waaye imaamam moo jàpp wut kon julli yëpp day yàqu leer na de loolu mat naa jàpp xel ba mu des nag rek illa li naasin wala kay koo xam ne fàtte woon dasan aw toj aw sab o wala mu jiitu ab toj ko moom julli ga su boobaa julli ki yi maanaam yàqu waaye julli ki maamam du yàqu illa li naasin mooy xadasan lu may nag koo xam ne daa fàttali ko am toj kay bi maanaam ay jéggul bi maanaam ilimaan daa julli te jàppuwut maanaam da ko fàtte woon bi mu armalee nag jàpp ni moom mi ngi ci laab gannaaw ga mu fàttaliku ko su boobaa ni muy def mooy de istixlaaf dama la waxoon moom day wutal keneen mu yeggali julleem kooku duñu wax ne ñoom julleen da yàqu de nga de liñ bañ kay mooy ilimaan wóor na ko ni moom jàppuwut mu tax di jiite mbooloo bi kooku mbooloo maag imaam ak jàpp seen julli yàqu loolu moo tax mën naa la illa li naasin lu may koo xam ne daa fàtte woon moom ilimaan joo xam ne daa fàtte woon addasan am toj aw sàppoo wala mu jiitu am toj jiitum toj mooy toj moo xam ne avant mu julli gi la woon ok kadaikil maalumin aw muaqahi kadaiki ndaka noonu mel ni aji reetaan joo xam ne maalumin dañ ko not ca reetaan ga ndaka noonu bokk na ci ilimaan su dee julli ba yàgg mu reetaan koo xam ni maanaam daf caa boore xaqtaay xëx ci ak noteel wala ci fàtte kon de su boobaa su ko defee moom kon ilimaan su génnee day mujj nekkan maa moom doonte julleem baaxut waaye nag na topp ci ginnaaw su paree dem baa mujj wujuban nag loolu mooy kadaa ay kin lu mel ni imaam joo xam ni daa reetaan ko xam maanu bi dañ ko caa not jekki mu gis loo xam mënta ñàkk ree ba mu ree xam naa dina doy waar de loolu de waaye nag noonu la waaye aw mu xaqahi wala koo xam ne dafa xaqtaay su boobaa imaam na wuutal kenn su fekkente ne wuutalul kenn ñoom ñooñu sopp noonu ci ñoom ñu wuutal kenn ñoom mottali seen julli su fekkente ni defuñu ko ne kenn ko nag julli sa julli bopp loola sikki néewu ca def na lu wér waaye lañ def sib nañ ko dañoo war na jiital kenn
borom téere bi maa ngi jig ci dañoo war sax nag waaye loolu lañ war na dekkoon abtil yàqal alay ñoo duunoo wastaalafu ka mawtii aw ajjisi aw yaroo lu am solo yi mu ne abtil yàqal jullik alay yi ci ilimaan duunoo wulif imaam ji maa moom seen julli day baax fii moom loolu la bëgg a wax nga xam ne jullik imaam mooy yàqu waaye kon nan lañ koy defaree nga xam ne jullik imaam nee na jullikam yàqu nu wastaalafu woon mooy nañ wutal noonu wutal loolu mooy masala yi nga xam ni moom lañ tuddal imaam joo xam ni daa fàtte woon am toj mooy waxoon naa la ko fee ci ginnaaw imaam joo xam ni am toj da koo rëcc mooy sabul adas wala sax imaam joo xam ni daa reetaan koo xam ni daf koo not ci la bokk su boobaa ilimaan ni muy def mooy day wuutal ndaka noonu kon bokk na ci mbir yi nga xam ne jullit imaam dong ngay yàqu julli maamum ya baax na ñoom ñi ko toppoon kamawti ci la bokk lu mel ni imaam julli ba yàgg mu faatu imaam ju julli bopp yàgg mu faatu loolu mën naa am bu baax a baax faatu moom waxtu bu nekk lay gaaw ci mbetteel lay am su boobaa ñu jiite noo ñuy def mooy nañ woo kenn xëcc kenn mu yeggale julli ga suñ ko defu nag ñoom ñu mettali seen bopp julli ga wér na waaye nag sib nañ lañ tax dama noon nañoo wutal keneen mu mottali leen mu jiite leen aw ajji si moo la iliman daal lottu ci lenn ci ponk julli yi waaw lu mel ni iliman mënatu la laxa taxaw ginnaaw bi mu ko mënee kon nañ woo kenn moom itam mu mottali door kenn mu jiital ko mottali wala imaam bori aw yaar foow moom itam dañu daal di wuutal moom itam kon ilimaan na génn dem raxasi ko kon su ilimaan génnee moo xam wuutal na moo xam wuutalul ñam bàyyi gannaaw sañ na noo wuutal kenn sañ na noo mot ci seen julli ñoom kese su ko defee julli ga day daal di wér mu ngi noonu kon masala yooyu moo ci desoon yaakaar naa leer na waaw kon manees na yow foofu insha allahu taala suñ ko dajawaate na dooro ubbi beneen bunt muy baabu salaatul jumaa yu jéglu mbokk yëpp rek leen tubal baax ci xaw gee ñàkk fasaxa geek gàtt xam-xam gi yéen ñi nga xam ni ay way déglu ngeen surtout xam-xam su ko dee di mën a jubbanti di ci jubul ngeen jubbanti ko li ñu jub ñu sante ko suñu borom di ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp ubbi suñu dënn ba ñu gën ci am dégg jégalu baax in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh